donc lii boo gisee dañ ko si encastré donc lii avantage bi mooy pour lay bi brise de mer bi xam nga leneen ak leneen taw beeg yooyu dara du ko mënal dara donc de ce fait que da koy protéger na ko ci biir parce que yenn saa yi max yeeg xam nga yenn mbóot yeeg yenn animaux yi quoi mën nañ dugg par accident fenn on ne sait jamais quoi parce que souvent nga tijji prise fekk fa dara bu lu fa dee undu wala si ndax wala unk doo comprendre léegi yi donc avantage bi loolu la déjà fii amoo looy amul kii amu fi yoon quoi maanaam tournevis amu fi yoon yaa ngi gis bleu vert rouge comme phase bleu bi mooy neutre vert bi mooy comme terre bi léegi fii da nga dénuder ba pare maanaam décapé donc fii da ngay bës languette bi nga xool neutre baa nii gis nga bës jàpp na gis nga dëgër këj la def léegi nga defaat nii jël phase bi nga appuyer fii xoolaat fii trou bi ok bës ak sa doole bës ok actuellement yaa ngi nii léegi nga defaat la même chose ak terre bi maanaam jaune vert bi nga def nii tak bës bàyyi mu ngi nii actuellement gis nga amul benn lu dénudé lu génn donc déjà lii même ndox bu doon na taw nii sax par occasion nga fàtte ko fi ndox du dugg ok c'est bon